bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad. kon mbokk yi ñu ngi ñëw continuer suñ jotaay yi nga xam ne moom nañ fi amal jëm ci charx téere bii di muxtasar fi ahadith siyaam ab tënk boo xam ne day indi lenn ci ay xadis yoo xam ne ci mbirum koor la aju. bunt bi ñu war a tàmbalee muy xadiisu ñaar fukkeel bi mi ngi jëm ci li'tikaaf. li'tikaaf nag suñ ko waxee day mel ne wax ko ci waxtoom jot na, ndax ñi ngi ci fukki fan yu mujj ci koor gi, ñaari guddi romb na ci fukki fan yu mujj yi mu deseñu, kon li des ci fukki fan yi mu ëpp. li'tikaaf nag dafa am ngëneel lu baree bari, te mu nekk loo xam ne lu tumuranke la. ñi koy def mën nañu wax ne ci suñ dëkk yi bariwul. Abdullah ibn Amar jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala Abdullah ibn Amar mi wax ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu al-ashra al-awaaxira min ramadan, muttafaqun alayh. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan li'tikaaf fukki fan yu mujj yi ci koor gi. li'tikaaf nag mooy toog ci jàkka ji, nekk ci jàkka ji des fa ab diir. képp koo xam ne nekk na ci jàkka ji des fa ab diir, kooku dañ koy tuddee mu'takif, dañ koy jàppee ne ku i'tikaaf la. loolu ak jaamu yàlla la, mooy toog ci jàkka ji bañ a génn, nekk fa di tudd yàlla, di jéggalu yàlla, di jàng alquranu karim. kon ci jàkka lañ koy defee, kenn toog sa néeg ne da ngay i'tikaaf wala ci ab saal, déedéet, waaye ci jàkka joo xam ne dañ fay julli mbooloo. jàkka joo xam ne dañu fay jullee mbooloo, jàkka jooju la ñuy defee li'tikaaf. la gën a tuuti ci li'tikaaf nag mooy i'tikaaf ab diir. mën nga i'tikaaf 1 heure de temps sax, nga yéene i'tikaaf benn 1 heure de temps wala 2 heures de temps boo xam ne da nga koy toog ci jàkka ji, su boobaa dañuy jàpp ne i'tikaaf nga. waaye ba ca gën a mat nag, ba gën a nekk sunna, mooy i'tikaaf ci fukki fan yu mujj yi ci koor gi, fukki fan yépp nga i'tikaaf ko, nekk ko ci jàkka ji. xam ne ci jàkka ji ngay fanaan, ci jàkka ji ngay yendu, jàkka ji ngay toog, doo génn. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koor gu nekk moom fukki fan yu mujj yi daf ko doon i'tikaaf. ba koor gi mujjee fekkee daf koo yokk, daal di i'tikaaf ñaari fukki fan toog ko ci biir jàkka ji. i'tikaaf nag koo xam ne bëgg na koo def, kañ la koy tàmbale? da koy tàmbale ci bu jant bi sowee, wala lu jiitu jant bi di so ci guddik fukkeel bi, wala ci guddik ñaar fukkeel bi ak benn bi. bu ne fukki fan yi mi ngi waaj a dugg si, bu jant bi di waaj a so, nga dugg ci jàkka ji, dugg fi ngay li'tikaafe. kañ lay jeex? bu ne weer wi feeñ na, bu jant bi sowee, guddi gi nga xam ne ci lañ wax ne weer wi feeñ na, bu jant bi sowee, boobu ngay jeexal i'tikaaf, génn mën a préparer mbir korite yu demee noonu. kon ku bëgg a i'tikaaf fukki fan yu mujj yi noonu lay def. bu fekkee fan bu njëkk bi raw na la, ñaari fan yi raw na la, mën ngaa i'tikaaf li ci des juróom-ñaari fan yi des, wala juróom-ñetti fan yi des, mën ngaa li i'tikaaf. bu la neexee mën ngaa i'tikaaf benn fan kese, baax na. mën ngaa i'tikaaf ñaari fan, baax na. soo mënul loolu, mën ngaa i'tikaaf ay heure sax, i'tikaaf 2 heures de temps ci jàkka ji, wala i'tikaaf 3 heures de temps ci jàkka ji. loolu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne ci jaamu yàlla jooju ngir ñu dekkel ko, ndax dafa tumuranke. boo demee ci di yeneen dëkk yi mel ni Arabie Saoudite, da ngay gis ne seen jàkka ji dañ koy préparé. ñii i'tikaaf dañ leen di préparé ab benn place ci jàkka ji, wutal leen fa ay tëddukaay, wutal leen fa la ñuy soxla yëpp, nga xam ne dañuy nekk ci noflaay, mën a jaamu yàlla, mën a tudd yàlla. kon i'tikaaf njariñ gi ci nekk mooy dafa mel ne da ngay sori mbiri àdduna, da ngay sori soxlaay àdduna, jublu ci yàlla nag dëggantaan. ndax jàkka mooy néegu yàlla, soo fa nekkee toog fa ngay gën a jublu ci yàlla. kon waxuñu nga i'tikaaf nekk ci sa téléphone, nekk ci di xool li xew ci àdduna bi, di xooli xibaar, di lépp nga seetaan nga xam ne dara du la raw, kooku i'tikaaf wa daanaka
loolu taxul ñu naan i'tikaaf. I'tikaaf mooy da ngay dagg àdduna jublu ci yàlla, concentré wu ci jaamu yàlla. moo tax ñu ne la defee ko ci jàkka ji. boo i'tikaafee yu bari dal la koy tere. waroo génn ci jàkka ji lu dul soxla, lu mel ne dem toilette wala yu demee noonu. su fekkee jàkka ji amu ko, loolu man may nan la ko. bu fekkee kenn mënu laa indil ñam, man nga may nan la nga génn jëli ko. kon yooyu nga xam ne aajo la ju mënta ñàkk, man ngaa génn defi ko ñëwaat, yooyu la may. waaye ki i'tikaaf kenn mayu ko muy génn di doxantoog, wala ne day seeti ku feebar, wala day gunge ay néew, wala yu demee noonu. même yooyu nga xam ne sunna la sax, yow boole i'tikaafee doo ko def, ndax ci jàkka ji nga yéene ne fa ngay toog foofu ngay toog. lu mënta ñàkk moo tax ngay génn dem, lu mënta ñàkk loo xam ne farata la mënta ñàkk, looy lekk looy naan, dem toilette ak yu demee noonu. su fekkente ne amul ci biir jàkka ji, fekkente ne amul ko lay indil ñam, bu amee ko lay indil sax mu indil la ko mooy li gën. kon ki i'tikaaf war naa xam ne jubluwaayu li i'tikaaf bi mooy concentré wu ci jaamu yàlla, ñu julli, di jàng alquran, di sàkku xam-xam. dagan na it nit ki ay mbokkam seet si ko ci biir i'tikaaf bi, waa këram seet si ko ci jàkka ji muy waxtaan ak ñoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu Safiya i'tikaafoon na, Safiya ñëw seet si ko muy soxnaam ci guddi gi. nee na mu waxtaan ak moom, mu jug di ko gunge. kon mooy wane ne kon génn dox bu boo xam ne bu néew la, génn boo xam ne diggante bi bariwut, loolu kenn terew ko. lu mel ni taxaw ci buntu jàkka ji wala génn gunge kenn koo xam ne gan la, loolu mën naa nekk ci al i'tikaaf. kon i'tikaaf ngëneel gu rëy moo ci nekk, rawatina ci fukki fan yi nga xam ne ci la nekk, muy fukki fan ci weeru koor. xadis yi nga xam ne moo ci topp muy xadis yi wax ci fukki fan yu mujj ci koor gi, yan ngëneel la am. xadis bi ci jiitu mooy xadisu Aïcha radiyallahu anha qaalat kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al ashru axya al layla wa ayqada ahlahu wa shadda al mizar, muttafaqun alayhi. wa fi riwayatin li muslimin kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi al ashri al awaaxir ma la yajtahidu fi gayrihi. xadis bii day tegtale ngëneel yi nga xam ne moom la fukki fan yu mujj yi am. suñu yaa Aïcha di nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu fukki fan yi masaan dugg si, day dundal guddi gi, yeewaa këram, farlu takkaat ndiggam. ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daanu góorgóorlu ci fukki fan yu mujj yi, daanu góorgóorlu ci jaamu yàlla, alhamdulillah, ci fukki fan yu mujj yi loo xam ne daawu ko góorgóorlu ci yeneeni fan. kenn ku ne xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dul koor sax guddi yi daaw ci nelaw lu bari, guddi gu jot dafa daan jug di jaamu yàlla. kon suñu yaa Aïcha su waxee ne dafa daan yokk ci fukki fan yu mujj yi, kon daanaka mën nañu wax ne kon daawul nelaw sax fukki fan yu mujj yi, daawul nelaw guddi yi, wala boog bu daan nelaw lu néew a néew lay nelaw. loolu mooy ahyal layla, day dundal guddi gi, da koy dundal, mooy maanaam dootul nelaw, du tëdd ci lal, waaye du ko yemale ci boppam, day yee ak njabootam, yee sa waa kër ñu jug. nee na mu farlu nag góorgóorlu, wa shaddal mizar. kon fukki fan yi waruñ koo caaxaan, kenn warta nelaw ci fukki fan yi ba mu jeex, guddi gi yëpp nga nelaw ko ba mu jeex, déedéet. lu mu bon war naa am heure boo xam ne jug nga julli ay rakk. bu fekkee julli woo ko ci mbooloo, nga julli ko yow kese, ndax loolu fursa bi ci nekk, occasion bi ci nekk, nga xamoo ba xam ni déwén dina la fekkam déet. kenn xamul lu ci nekk ci ay ngëneel. sa dugg aljanna xaj na ci, yërmaane goo xam ne suñ borom dala koy defal xaj na ci, ak njëggaluk suñ borom subhaanahu wa taala. moo tax yonente bi nga xam ne moom yàlla da koo jéggal ay bakkaaram yu jiitoog yu mujj, bu fekkente ne moom mooy góorgóorlu di sonn ci guddi yi, di ci jaamu yàlla lu mu daawul def ci yeneeni guddi, kon keneen taxul mu ñuy wax. kon ñun ñi nga xam ne ñun xamaguñ sax ba xam suñuy jaamu yàlla nangu nañ comme déet, wala suñ ko nangoo xamaguñ ba xam suñuy bàkkaar jéggal nañ ñu comme déet, kon ñun ñoo war a gën a góorgóorlu dundal guddi yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi. kon fukki fan yi
mi ngi ci lan toll nii jeexagut, kon occasion mi ngi suñu kanam ba tey am nañ occasion takkaat suñu ndigg. ku farlu woon mu gën a yokk farlu, ku sàgganoon mu farlu fas yéene ne tey guddik tey gi dinaa ci julli ay ràkka yu bari, jaamu ci yàlla, jéggalu ci, ñaan ci, ndax guddi yi ci la ñuy dàkk laylatul qadr. xadis bi ci topp muy xadis yi wax ci ngëneelu laylatul qadr. an abi hurayrata radiallahu anhu an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. laylatul qadr guddi la gu màgg goo xam ne yàlla da koo teral def ko guddi goo xam ne moo gën junni weer. laylatul qadri xayrun min alfi shahr, ndax barke gi ci nekk, jëf ci lu baax dafa am barke, dafa am ngëneel yoo xam ne nekkut ci yeneeni guddi. jaamu ci yàlla ak jaamu yàlla gu mën a doon moo gën jaamu yàlla ci junni weer yoo xam ne laylatul qadr nekku ci. ndax xam ngeen junni weer lu muy tolloog? junni weer mi ngi tolloog juróom-ñetti fukki at ak ñett yu teg ñeenti weer. juróom-ñetti fukki at ak ñett lu teg ñeenti weer muy 83 ans ak 4 mois. loolu mooy alfu shahr, mooy toll junniy weer. suñ borom subhanahu wa taala ne ñu guddi googu moo gën junniy weer yoo xam ne laylatul qadr nekku ci. maanaam junniy weer yoo xam ne amut laylatul qadr, nga jaamu yàlla ci laylatul qadr la nga ciy mën a am moo gën ngay jaamu yàlla ci 83 ans ak 4 mois. ca guddi googu mënoo koo xam, ci fukki fan yi la nekk, kenn taayinu ko, kenn joxoñu ko ne guddi gi sàngam la. kon da ngay maasale guddi yëpp ngir nga mën a daje guddi googu. guddi googu suñ borom subhanahu wa taala nee na malaaka yi dañuy wàcc bu baax a baax a baax. tanazzalul malaikatu war ruux, jibril day wàccaale ànd ak malaaka yi wàcc goo xam ne dañu wàccaale ak barke, ndax yërmaane day wàcc, barke yàlla yi day wàcc ci guddi googu, malaaka yi dañuy wàccaale. kon guddi la goo xam ne guddi gu am ngëneel la, moo tax ñu tuddee ko laylatul qadr, mooy guddi gu am dayoo. am na ñu wax ne li tax ñu tuddee ko laylatul qadr mooy guddi la goo xam ne ci la yàlla di dogal, di wàccee dogal yi nga xam ne mooy am ci at mi. lépp lu nar a am ci at mi ci guddi googu lañ koy teqale. fiiha yufraqu kullu amrin hakim, maanaam li am ci at mi dañ koy génnee lawxul mahfud wàcce ko daan ne at mi lii lañ ciy nar a dogal. ñii ñoo ciy faatu, ñii ñoo ciy am wërsëg, ñii ñooy am nangam, ñii ñoo ciy feebar, ñii ñooy am nangam. loolu yàlla dogaloon na ko bu yàgg a yàgg ci dogal gu njëkk ga. waaye nag laylatul qadr bu jot nag dañuy wàcce waat dogal googu ne ci at mi laylatul qadr at mi ba at mee di ñëw lii moo ciy xew. kon guddi la gu màgg goo xam ne ci la yàlla tàmbalee wàccee alquranu karim. inna anzalnaahu fi laylatul qadr, maa ngi tàmbalee wàccee alquran gi ci laylatul qadr, ci guddig laylatul qadr. kon guddi googu bu jotee te fiñ ko yaakaare mooy ci fan yi nga xam ne dafa tóol. loolu xadis bi ci topp mi ngi koy leeral. waaye guddi googu bu jotee nit ki da cee war a bari lu muy ñaan. bokk na ci ñaan yi nga xam ne sopp nañ ko ci guddi googu, suñu Aïcha wax gi mu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko su ma dajeek laylatul qadr gan ñaan lay wax, mu ne ko na nga wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. jéggalu la ko digal mu ñaan ko, mu jéggalu ay bàkkaaram. loo bari loo yaakaar ne bari nga da ngaa bari ay tuyaaba, ñëggal nga gën a soxla. yàlla day yow ku jéggal ab jéggalaa kon nga, ku bëgg jéggal nga, kon nag ma jéggal. nee na boo dajeek laylatul qadr ñaan googu ngay war a gën a bari looy wax. ñu bari nag ñaan googu dañ ciy nekk di ci yokk yeneen. di gis ku naan allahumma innaka afuwun karimun azizun, di yokk lu ne mu yokk ko. nii la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. tur yàlla yooyu yëpp nga ci yokk, yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo la gën a xam.
te yokku ko ci. kon li gën mooy ñaan bu ñëwee yonente bi sallallahu alayhi wasallam jox la ko nga ñaanee ko moom ni mu ko ñaanee yem ca allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. suñu Aïcha di nettaliwaat ba tey ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yujaawiru fi al-ashri al-awaaxiri min ramadan wa yaqulu taharraw laylata al-qadri fi al-ashri al-awaaxiri min ramadan wa fi riwaaya fi al-witri min al-ashri al-awaaxiri min ramadan muttafaqun alayhi. nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana li'tikaaf ci jàkka ji ci fukki fan yu mujj yi. nee na daana wax ne dee leen dàkk laylatul qadr, dee leen ko dàkk ci fukki fan yu mujj yi. fukki fan yu mujj yi ci la laylatul qadr nekk, waaye nag ci fan yu tool yi, ci guddi yu tool yi fa la nekk. guddi yu tool yi su fekkente ne da nga bàyyi xel li nga xam ne moom moo weesu, li weesu fekkente ne ci foofu nga ko xoolee, kon guddi yu tool yi mooy nekk guddik 21, guddik 23, guddik 25, guddik 26, guddik 27 ak guddik 29. yooyu mooy guddi yu tool yi. nee na di leen dàkk laylatul qadr ci guddi yooyu. waaye am na yeneen borom xam-xam yi wax ne fekkente ne da ngaa xool li des, da ngay compter li des ne nangami jour ñoo des, comme nga ne juróom-ñeenti fan moo des, juróom-ñeenti fan moo des, wala nga ne juróom-ñaari fan moo des. kon su boobaa guddi yu tool yi day mujj nekk guddik ñaar fukki fan ak ñaar, guddik ñaar fukki fan ak ñeent, guddik ñaar fukki fan ak juróom-benn, ak guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñett. kon mi ngi aju ci nan lañ déggee lu tool, guddi yu tool yi nan lañ ko déggee. kon lu mu ci mën a doon mooy daal li gën a wóor mooy nga maasale guddi yëpp. guddik 21 yi ni nga ciy def nga def ko guddik 22 bi, naka noonu guddik 23 bi, guddik 24 bi, doo ci teqale dara. ni ngay jaamoo yàlla ci guddi yi na yëpp nekk loo xam ne na guddi gu nekk na nga jàpp ne mooy laylatul qadr. guddi gu ñëw rek nga jàpp ne guddi gii mooy laylatul qadr. kon su boobaa kon la chaque ne di nga dajeeg moom, ca day fekk ne boo dajeeg moom jaamu nga ci yàlla jaamu yàlla joo xam ne am nga ci yaakaar. waaye buñ koy dàkk moom dañ koy dàkk ci guddi yi nga xam ne mooy tool, ci guddi yooyu lañ ci gën a am yaakaar. Ubay ibn Kaab moom daf daan wax ne moom daf daan waat ci yàlla ne guddik 27 laylatu 27 dafa daan waat ne guddi googu mooy laylatul qadr. moom loolu la jàppoon. waaye am na ñeneen ñoo xam ne dañoo jàpp ne guddik 23 la, moom la ñuy tuddee laylatul juhani, as-saxaabi la boo xam ne guddi googu moom la jàpp woon ne mooy laylatul qadr. waaye lu mu ci mën a doon liñ ko waxee mooy guddi yëpp nga war a maasale jaamu ci yàlla, suñ borom subhanahu wa taala nangul la sa jaamu, nga def loo xam ne boo doon dund juróom-ñetti fukki at ak ñett doo ko man. guddi googu occasion la ci yow nga def ko ci julli ak zikr ak jàng alquranu karim ak saraxe ak def lu baax lu mën a doon loo ci def rek ci lu baax moo gën fuuf nga def ko ci junni weer. laylatul qadr xayru min alfi shahr ci lépp, du ci julli kese waaye ci jàng alquran ak leneen ak leneen. moo tax jigéen yi nga xam ne guddi googu bu jotee wala fukki fan yi bu jotee dañuy nekk ci seeni période, dañuy gis mbaax ba duñ mën a julli, duñ mën a dem ca jàkka ya, am nañ occasion wu nekk ci yeneen jaamu yàlla yi. mën nañ zikr, mën nañ tudd yàlla, subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. mën nañ def di saraxe, joxe ñam. yooyu yëpp ay jaamu yàlla la yoo xam ne mënees na koo def ci guddi gi. suñ borom subhanahu wa taala nag moo ko nëbb xeet wi ngir xikma boo xam ne moo waral loolu, ngir xerañ ceefam moo xam lu tax mu nëbb ko, ngir nit ñi mën a gën a góorgóorlu, kenn bañ a yokkat ñu maasale fukki yëpp. mais suñ ko xamle woon ne bis bii la
ñu ci bari dañuy xaar ba bis boobu rek ñu ñëw daal di julli seeni julli dem, yeneen bis duñ ci góorgóor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ubaadatu bnu Saamit nee na génn na benn bis ngir wax ñu ban bis mooy laylatul qadr ci koor gi. nee na am ñaar ñu nekk di xuloo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne damaa génnoon ngir wax leen laylatul qadr, diw ak diw di xuloo, ñu yëkkati ko, suñ borom yëkkati ko, maanaam xamatuma ko, ñu yëkkati ko. daan ne waaye loolu amaana yiw la ci yéen, amaana moo gën, kon na ngeen ko dàkk ci juróom-ñeenteel bi ak juróom-ñaareel bi ak juróomeel bi. kon loolu dañ ciy déggee ne kon yëkkati gi ñu ko yëkkati ba kenn xamatu ko, loolu ngëneel la ngir ñu maasale guddi yëpp man koo jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala. bokk na ci li ñu war a gën a def ci guddi yooyu mooy istighfar ak ñaan, jéggalu yàlla ak ñaan. ndax jéggalu yàlla ak ñaan ci guddi yëpp la baax, rawatina bu guddi gi demee ba des xaaj bu mujj bi muy sulusul layl al axir. xadis bi Abu Hurayra moo ñu koy nettali, jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daan ne yàlla day wàcc guddi gu jot ba ci asamaan bi féeteeg àdduna. su fekkente ne guddi gi dem na ba xaaj bu mujj bi des ci, buñ ko xaajoon ñetti xaaj bu mujj bi fekkee moo ci des, suñ borom day wàcc di wax ne man yad'uuni fa astajiba lahu, kan moo may ñaan ma nangul ko, ma wuyu ko. loo fa ñaan yàlla yàlla nangu ko ci heure boobu. mooy heure période as-saxuur, heure bi ñuy waaj a xëdd, heure xëdd ci boppam, nga xam ne fajar li tee fajar jot tuuti la, ngay tàllal sa loxo foofu di ñaan yàlla. man yasaluni fa u'tiya, kan moo may ñaan ma may ko, suñ borom mooy wax, suñ borom ci boppam, kan moo may ñaan ma may ko. man yastaghfiruni fa aghfira la, kan moo may jéggalu ma jéggal ko. loolu guddi yëpp la, wa dhalika kulla layla, guddi yëpp suñ borom da koy def. loolu nag bu tombee guddi laylatul qadr nag kon nangu gi ci lay gën a am yaakaar, muy guddi yi. kon guddi yi ñu nekk saa su nekk bu ñuy waaj a xëdd, lu mu bon heure boobu war ngaa jug di ñaan sa borom, di tàllal sa loxo sa borom, di ko ñaan loo soxla ci yiwuk àdduna ak yiwuk àllaaxira. waaye say ñaan nag li ci war a ëpp mooy yiwuk àllaaxira, ndax àdduna li nga fi am bariwul, waaye ñaanal am lu baax ci àdduna, lu baax ci àllaaxira. rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. ñaan googu bokk na ci ñaan yi gën a matale ci ñaan yi. moo tax yonent bi da ko daan ñaan lu bari, ñaan googu rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. lépp nga ñaan yàlla may ma ci àdduna lu baax, ma nekk fi nekkin wu teey, dund wu teey, waaye àllaaxira it naa fa am lu baax, mooy dugg aljanna, bañ a dugg safara. wa qina azaban naar, nag ma musal safara, bu ma fa sax jaar. ndax am na ñoo xam ne dinañ jaar safara doo dugg aljana, waaye da ngay ñaan yàlla mu musal la ci safara, doo fa sax jaar, doo fa teg sa tànk, doo ko jege. ñaan googu ñaan gu matale la. borom téere bi tuddal ñu nag lenn ci melokaanu aljanna. suñ borom subhanahu wa taala am na ay melal yu melal aljanna, ndax bi mu waxee ci wàllu koor ak ci jéggalu, kon nag day tax nit ñi seen xel dem ci aljanna, nit ñi seen xel yaakaar aljanna. mu ne suñ borom subhanahu wa taala wax na ne a'dadtu li ibadiya as-salihina ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. maa ngi prépareel sama jaam yu baax yi loo xam ne bët musu koo teg bët musu koo gis. li nekk aljanna bët musu koo gis ci àdduna, wala udunun sami'at, nopp musu koo dégg, wala xatara ala qalbi bashar, mës ta dem ci xolub doomu aadama. xel mënta xalaat ba xalaat li nekk àjjana nan la mel. yi nekk ci àdduna ak yi nekk àjjana ay tur rek la nuroo, ay tur mel na ñu ne la àjjana am na ay tool, wala am na ay dex, ay dexi soow, ay dexi lem, ay dexi sàngara soo xam ne du màndilaate. yooyu ay tur dong la bokk ak yi nekk àdduna, waaye bokkuñu caf ka, bokkuñu dara. ay tur dong lañ bokk. loolu la Ibn Abbas wax ne yi nekk àjjana ak yi nekk àdduna ay tur képp la nurool.
kon yooyu xel mënta dem mënta xalaat ba xalaat nan la mel, xéewal yooyu nan la mel. suñ borom subhanahu wa taala nee na maa ngi ko waajalal sama jaam yu baax ne falaa taalamu nafsu ma uxfiya lahum min qurrati ayun jazaan bima kaanu yaamaluun. bakkan xamut lu ñu làqal waa aljanna, lu ñu leen dencal ci loo xam ne luy sedd xol la. kon loolu bu ko nit ki xamee di ko bàyyi xel, day gën a sawar ci jaamu yàlla, day gën a sawar ci def lu baax, day gën a sawar ci yiw, xam ne yàlla mi ngi koy préparé aljanna goo xam ne arduha samawatu wal ard, yaatuwaay wi mi ngi toll ne asamaan ak suuf. suñ boroom subhanahu wa taala wax ci ay aaya yu bari ci alquran di melal aljanna googu. kon kenn mënu koo melal fii ci àdduna. buñ koy wax dañuy joxe ay misaal rek naan nii la xaw a mel, nii la mel, waaye mënuñu fexe ba xam dëgg na la mel, lu dul ku ko dugg mos ko. ku dugg faw ñu dugg aljana rek doog a xam aljana nan la mel dëggantaan. waaye liñ lay wax ci texte yi loolu mënoo koo xam dëgg mbir ma nam demee, waaye mën ngaa xam ne am na nangam, am na nangam, am na nangam, waaye nangam jooju nag nan la mel dëggantaan, loolu ku dugg aljana rek moo ko mën a xam, ndax amut misaalam fii ci àdduna. ay tur dong la bokk ak mbir yi nga xam ne mi ngi ci àdduna. waaye bu ñu waxee aljana wax safaan ba te mooy safara, yàlla ci yàlla musal. yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci xadis Abu Hurayra ne naarukum haadihi allati yuqidu banu aadama juz'un waxidun min 70 juz'an min xarri jahannam. nee na seen safara si ngeen di taale nga xam ne ci la ñuy toggee, ci la ñuy def suñuy soxla yu bari, ci lañ koy defee. nee na benn xaaj la bu ndaw ci juróom-ñaar fukki xaaj ci tàngaayu jahannam. dafa mel ne dañoo cof ci jahannama tuuti benn xaaj daal koy indi fii ci àdduna, nit ñi bokk ko. ba saxaaba yi ne ko day loolu dong doyoon na de, safara àdduna bi dong doy na ci mbugal, ndax safara si nekk si àdduna kuñ ci dugal moom mbugal mu metti la. kenn sañu ta teg sa loxo ci foo xam ne boo ko fa tegee da ngay lakk benn seconde wala ñaari seconde doo ko mën a muñ. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa innaha fuddilat bi 69 juz'an kulluhunna misla harriha. nee na am na 69 xaaj yoo xam ne moom moo des foofu, benn bu ci nekk rek mel na ne tàngooru safara si nekk ci àdduna. léegi tàngooru safara si nekk si àdduna boo ko doublé ba ma 70 fois, boo yokkee tàngoor wi degré bi ba ma 70 fois ci tàngooru safara biñ am ci àdduna, noonu la jahannama tàngee. kon loolu ndax doomu aadama mën na ko attan? doomu aadama attanu ko, yaramam attanu ko. kon nit ki lu mën a def ngir sori safara na ko def. qu anfusakum wa ahlikum naara. noo mën a def ngir mucc ci safara na nga ko def. ca loolu li la ciy dimbale mooy nga nekk ci mbaax, yore tawxiid bu wér, wéetal yàlla, bokkaale doo ko jege fenn, di jëf-jëf ju baax, di jéggalu say bàkkaar, nekk ci ndigal yàlla yi, bàyyi tere yi. loola amaana suñ borom subhanahu wa taala dina la dugal ci yërmandeem ba musal la ci mbugalum safara. yàlla suñ borom subhanahu wa taala melal na tamit mbugalum safara ci biir alquran ci ay melal yu bare wax waa safara la ñuy naan, ndox ma ñuy naan ni muy tàngee, la ñuy lekk nga xam ne ay dëtt la. wala taamun illa min ghislin, ak shajaratu zaqum ba nga xam ne moom la ñuy lekk. yu doy waar yoo xam ne yu metti yu tar yoo xam ne waa safara danañ ko jànkuwanteeg suñu borom subhanahu wa taala melal na ko ci alquranu karim. kon yàlla ñu yàlla musal ci mbugalum safara. allahumma najjina min annar wa a'izna min daaril xizyi wal bawaar. xadis bi ci topp nag muy wax ci tuub. an al agar ibnu yasaar al muzani qaala qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ya ayuha nnaasu tuubu ila allah fa inni atuubu fi l yawmi ilayhi 100 marra. al agar ab saxaabi la nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen nit ñi tuub leen dem ci yàlla.
ndax man mii di yonente yàlla bi kat damay tuub téeméeri yoon ci bis bi dinaa ci wax astaghfirullah wa atuub ilayhi lu tolloog téeméeri yoon te moom mooy ki nga xam ne yàlla jégal na ko moom ba pare yàlla jégal na ko bàkkaaram yépp yi jiitoog yi mujj waaye teewut day jégalu yàlla ci bis bi téeméeri yoon. kon ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne suñuy bàkkaar wóorut ba xam jégal nañu ko déet ñoo war a gën a tuub ñoo war a gën a dellu ci yàlla saa su nekk saa soo fàttalikoo rek wax astaghfirullah wa atubu ilay astaghfirullah wa atubu ilay lu yomb la ca làmmiñ wa an istaghfiru rabbakum wa tuubu thumma tuubu ilay wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilay yàlla mi ngi ñuy digal ñu koy jéggalu mi ngi ñuy digal ñuy tuub di dellu ci moom tuub nag kenn waru koo yeexe saa boo defee bàkkaar rek waroo wax dinaa tuub après déedéet ci saasa bi nga fàttali ko bàkkaar bi ci nga war a tuub ndax xamoo dee kañ la lay bett dee kañ la lay bett te waroo tegale ay bàkkaar def bàkkaar teg ci beneen bàkkaar teg ci beneen bàkkaar déedéet bàkkaar boo def rek da ngaa war a tiit rek tuub boo defaatee beneen tuub tuub gi waroo koo sorile ak bàkkaar bi wala di ko wàcc rawatina nag kon tuub ci biir koor la gën a yell kon weer wi nañ ko na nekk weeru tuub weer goo xam ne dañ ciy dellu ci suñ borom di ci tuub amaana bu weer wi dee suñ borom subhanahu wa taala boole ñu ci ñi nga xam ne goreel na leen safara ci biir weer wi kon dañuy yem foofu insha allah wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain